salaam ziar naa leen maa leen nuyu yéen ñëpp ñu may seetaan si wàllu code de la route bi maa leen ziar di ñëwaat di leeral panneau yi nga xam ne nii moom moo nekk sama ginnaaw di ko leeral 1 ba 12 di leen wax abonné à notre channel mooy à notre chaîne YouTube code de la route kàllaamu Baay Faal kàllaamu BF code de la route en wolof. Telegram bi di ngeen ci fekk ay vidéo aussi yi ñu def ba pare wala ci Facebook bi mais ku bëgg a xam panneau yi tamit panneau bi ci njëkk mooy numéro 1 bi boo gisee feu la maanaam da lay annoncé feu mi nga am ci kanam. Numéro 2 bi maanaam day annoncé ne zone boobu mun na am ngelaw maanaam vent bi mun na fa bëri. Numéro 3 bi mi nga wane ne tali bi ñaari voie la woon mais ñaari voie yëpp dañ koy rétrécir dañ koy wàññi léegi voie bi dañ koy def ba nga xam ne voie bi si digg bi kese dañuy wàññi ñaari côté yëpp benn mu doon benn voie. Bu dee numéro 4 bi nag boobu ñaari voie la woon mais dañuy def benn voie bi mu wàññeeku si sa côté ndeyjoor bi nekk sa ndeyjoor la ñuy wàññi mu nekk léegi benn voie. Bu dee 5 bi dañu wane ne foofu ay nag mun na faa jéggi animal. Bu dee numéro 6 bi tamit c'est la même chose animal la mais jàpp ma exactement ban animal la mais bu fekkee numéro 7 bi moom foofu day wane ne jéggukaay kéwél la. Bu fekkee numéro 8 bi dafa day wane ne yaa ngi jëm si zone boo xam ne ay xale dañ fay fréquenter mun na nekk école mun na nekk jardin mun na nekk daal mais boo gisee rek day wane ne ay xale dañ fay fréquenter. Bu dee numéro 9 bi day wane ne am na virage bu jëm si sa côté ndeyjoor. Bu dee numéro 10 bi day wane ne am na virage bu jëm sa côté càmmoñ virage nag mooy jàdd lu jàdd yoon bi nu mu jàddee noonu bu jëm sa côté càmmoñ ak bu jëm sa côté ndeyjoor. Bu dee numéro 11 bi day wane ne double sens la maanaam oto dafay duggee oto dafay génnee yéen yaa mun nga rombanteeg ay oto. Bu dee numéro 12 bi nag boobu danger inconnu danger boo xam ne nii kenn définir guñ ko mais boo ko gisee rek si kanam après di nga gis beneen panneau buy wane ne lii moo taxoon ñu def annonce bi mun na am ay vitesse yu ñuy wàññi la mun na am panneau yoon bi xaw a dëng wala yu demee noonu wala liggéey am fa. kon loolu mooy panneau yi li muy tekki maa ngi leen di ziaraat yéen ñëpp di leen wax abonné partager les vidéos gars yi nga xam ne nii dañuy jàng bëgg a permis ñu mun ko am ñi nga xam ne am nañ permis ba pare xamuñu panneau yi ñu mun ko see xam kon ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp jaa ngeen jëf.